rôle bi ñu jox jigéen ci kaw suuf bu ko góor bëggee def du sotti moom laay wax chaque fois ma ne jigéen ñi muusuñu na ma yàlla baal parce que lu tax mooy li góor mën yëpp jigéen mën na koo mën mais li jigéen mën góor mënu koo mën wala déggu leen ma ne kenn ku nekk da nga am rôle booy dox ci àddina rôle bi ñu jox góor jigéen mën na koo taxawee mais rôle bi ñu jox jigéen góor mënu koo taxawee ku ci ñàkk fayda nag ba dajeeg yambar taxawaayam mën naa toog fële ngay def li mu mën te bu li ngay def li ko war te li la war bu ñëwee mu ba koog yow wala déggu leen ma samp kër joxe dépasse yooyu yëpp noonu waaw d'accord jigéen mën na ko ñëw gérer waaye am doom kan moo koy lijjanti ban góor mooy ñëw ëmbal leen yéen bu ëmb jotee yéen a koy def yéenay wasin yéenay nampal mais góor li ko war mooy lijjanti ji ñëw doxe dépense lijjanti ji ñëw defar kër lijjanti ji ñëw def nangam mais xoolal yéen war ngeen a kon góorgóorlu ba xam seen rôle ngeen am taxawaay bu ngeen xam ne dara mënu leen koo xañ parce que li góor di def mën ngeen ko mais li jigéen di def góor mënu ko doublement ngeen am kii moo tax bu ñu leen ne yéen a yam sax da ngeen a war a mer yéen